mbokk yi bàyyi xel saabal tomb net ak saabal TV kër yéene kaay gi jiitu ci joxe xibaar ci làkkum wolof. mbirum Sowét Beti ab tënk ca la xewoon ca layoo ba. Adji Sarr dikkaat na ci ni mu def bay liggéey ca Sowét Beti la ko Ndeye Khady Ndiaye daan fay yan xeeti dàmp lañu fa daan amal leeral na li tax mu ne woon dafa ëmb nan la def ba xam Ousmane Sonko li xew ci bisub ñaari fani février ak bis ya ko jiitu te mu wax ne ci lañu ko njëkk a siif wax na ci ndéggat yi mu doon wax ak Baye Mbaye Niass MC dëggal na ne moom la waaye da ko doon nattu ndax ku jara wóolu la. Ndeye Khady Ndiaye moom jël na kàddu gi moom itam leeral ni mu dikkee Ndakaaru ban liggéey la fa njëkk a amal nan la def ba taxawal barabu liggéeyukaay bii muy tuddee barabu dàmpukaay ci yan anam la daan jëlee ñi ko daan liggéeyal ak yan xeeti dàmp lañu fa daan amal. dikkaat na ci ni mu xamanteeg Ousmane Sonko mu wax ne ab kiliyaanam la daan fa faral di ñëw waaye mësuta gis ci moom genn ñàkk fayda. bu dee firnde yu jëm ci siif gi Adji Sarr wax ne dañu ko def ca barabu dàmbukaay bi du vidéo du nataal bu ñàkk worma wala ndéggat yi ñu yàgg a wax lu ëpp ñaari at yuñ ci tuumaalaate teg ci kanamu ëttu pekk bi. mbooleem seedi teewoon ca layoo ba ñoom ñëpp bu weesoo Sidi Ahmed Mbaye waxuñu fa lu mën a taqal Ousmane Sonko bu dee Seynabou Ngom nag di seedi bi kenn foogul woon ca bis ba xeeti dàmp yi Adji Sarr wax ne moom lañu fa daan dàmp ca barabu dàmpukaay ba rekk la dëggal moom Seynabou mii itam Ndeye Khady Ndiaye wax na ne mësu koo xam. bu dee lu jëm ci keetu suru sëñ bi docteur Alfousseynou Gaye mi seet Adji Sarr xamle na ne gisul lenn luy màndargaal fitna luy wane ne siif am na li bees ci yëf yi mooy juree fi li ñuy jëlee ci ndaw si tey wane teewaayu mën yu ci pëyu ndaw si bu weesoo loolu docteur Gaye soppiwul dara ca la mu njëkkoon a wax jamono jamuy wax ak taskati xibaar yi jotagul woon ci njureef yooyu waaye terewul nee na teewaayu mën yu firndeelut ne siif am na wala mu wane ki moom mëniyu mi layookat yi nag bi ñu jëlee ubbi nañu boppi nit ñi ci ndax ay firnde yu wóor am na wala déet li ñépp seetlu mooy amul woon loolu tax na ñu jëmale seenub layoo ci li maître Abdou Dialy Kane tuddee njortu lu dëgër ñoom nag jàpp nañu ne ñàkki firnde ci nu ni mel tekkiwul ne pekke amul Ousmane Sonko ca barab ba mën yu mi ak li mu bañ ñu saytu ADN bi tax ñu jàpp ñoom ne mënees naa am njort lu wóor ne moo ko def toppekat bi ba muy tëj ay càkkutéefam mel na ni jàpp na ni amul lu mu mën a yeyee àttekat bi ci ne ki ñuy jiñ siif moo ko def loolu xëy na moo waral càkkutéefam gii toppekat bi di wax ne yow kilifa gi bu dee mënoo jàpp ne siif am na maa ngi lay ñaan nga jàppe jëf ji ni ki ger jëme ci ndaw wëlbati xelum xale bu jigéen ju am fukk ak juróom-ñeenti at ci jamono yi jëf ji di xew sàkku na ñu daan Ousmane Sonko fukki ati nungu siin kii di Ndeye Khady Ndiaye ñu daan ko juróomi at kon nag attekat bi ginnaaw bu mu digloo ñépp moo des ak cëggal guyam lépp dina leer benn panu suwe atum 2023 tënkub Ayuba Faye di ab saabalkat saabal tomb net jot liwaat ko